actualité yu bésu tey bile dañu koy doore ak li nga xamante ne moom mooy ndimbal lu nguuru ko Sénégal daal di nag génn fas yéene ko jàppale njaboot yi nga xamante ne nag seen i doom dañu génnoon àdduna ci événement mars 2021 jàpp nag 2024 loole nag jëwriñ jile di Maimouna Dièye moo ko daal di xamle nee na nag ñooñee jot na ngir nag nguuru ko Sénégal daal di leen a gestu ñu nekk nag ñoo xamante ne jamono jile famille bu ci nekk dinañu yëkkati fukki million daal di koy jébbal démb la def nag bi les déclaration nee na itam seen i doom dinañu ci teg loxo seen i famille dinañu leen jàppale ñu nekk nag ay doomu état bu Sénégal lépp loo xamante ne dafay ndimbal jëm ci ay programmes sociaux yoo xamante ne nag gouvernement bu Sénégal daf ko teg dinañ leen ci nag dugal moo xam bourse yoo xamante ne dañuy amal seenum jàng wala sax li ñu xamante ne dañu ko tuddee ay bourse familiale couverture maladie universelle ak li nga xamante ne moom mooy ay programme yu ci mel ni nag DER wàllum entrepreneuriat féminin dinañu leen nag jàppale bu baax a baax fexe nag ba ñu daal di leen nag lebal ci yenn banque yu nekk fii ci diwaanu Sénégal loolee la jëwriñ jilee di Maimouna Dièye daal di xamle. ak keneen koo xamante ne dañuy àddu ci ndimbal bile di mettal jamono jiile dafa nag mer ca mbir yi ndaxte nag jàpp na ne ndimbal bi waroon na nag ëpp li ni mel ndaxte nag ñooñee nga xamante ne dañu faatu ci xeex boobee jàpp na ne ay soldat lañu yoo xamante ne nag dañu gaañu génn àdduna ci xare boo xamante ne nag bëgg si réew kott moo leen ko jural ba tax na sax jàpp na ne njaboot gu ci nekk nag lañ la waroon a jox war na nag mën a ëpp fukki million li ni mel démb la ko xamle fa nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Seneweb. actualité yi ba tey ñu àddu ci leneen di li nga xamante ne moom mooy ay propos yoo xamante ne Birame Souleye Diop yëkkati woon na ko jagleel ko askan bu Sénégal ne nag ñi nga xamante ne dañuy ay patriote nekk ca parti boobee di Pastef duñu li nga xamante ne moom mooy ay salafiste loole nag juróon coow bu bëri fii ci diwaanu Sénégal ba tax na sax daan nay andi ay leeral gannaaw ba mu ko xamlee fa nga xamante ne moom mooy ca ziara bu jag saw Birame Souleye Diop génn nag communiqué di jéggalu askan bu Sénégal nee na nag propos yooyu mu wax na mu koy yëkkatee ak nañu ko interprété daan nay nag wute lool ba tax na sax li ni mel leeral la ca def ca page Facebook am ba mu yëkkatee propos yooyu nag nee na dama ko waxee ak na ko askan bu Sénégal interprété wute na lool ba tax na sax mu ngay jéggulu mu nekk nag ab communiqué boo xamante ni Birame Souleye Diop démb la ko daal di fësal. mbiri promoteur ba woon di Luc Nicolaï ki nga xamante ne nag moom mooy Bertrand Tulli ba léegi nag pëndëma wuréegul gannaaw rek ba ñu ko daani ca coow ba nga xamante ne moo amoon ci hôtel Lamantin Beach ka fa nekkoon njiit la di ki nga xamante ne moom mooy Bertrand Tulli jamono jilee bàyyiwul mbir ma benn yoon nee nañu nag ñaar fukki fan ci weeru février bi ñu dëgmal la ñu fas yéene nag yóbbuwaat mbir ya ca kanamu juge bu tribunal grande instance ba nekkee ci diwaanu Mbour vente aux enchères la ñu fas yéene def benn terrain boo xamante ne Luc Nicolaï moo ko moom bu ñu sukkandikoo ci Libération mi nga xamante ne moo biral yi la xibaar nee nañu nag loolee jamono jilee nekk na loo xamante ne yees na ca mbir ya terrain boobee nag la muy jar mat na 60 millions mu nekk nag li nga xamante ni jamono jilee daan nay bees ca mbir yooyu Luc Nicolaï moom ko ate nag dinañu ko jaay bu ñu sukkandikoo ci journal bii lee di Libération atum 2017 la nag promoteur bi nga xamante ne moom mooy Luc Nicolaï jëloon ab drogue daal di koy dugal ca hôtel Lamantin Beach ba nga xamante ne moo nekkee ca diwaanu Saly ki nga xamante ne moo ko moomoon di kii di Bertrand Tulli ñu daanoon ci Luc Nicolaï juróomi kaso yoo xamante ne benn ba sursis la nekk teg ci nag mu waroon a yëkkati 300 millions daal di koy jébbal ndàmpaay ki nga xamante ne moom mooy Bertrand Tulli mbir ya ba léegi nag jeexagul ndaxte nag nee nañu mu ngi ci loxo yoon ba léegi Luc Nicolaï gannaaw ba mu dugalee drogue fa nga xamante ne moom mooy ci Lamantin Beach loolee nag askan bu Sénégal ñun ñëpp doon koy ñaawul waaye nag tey jii leen mbir ya topp na ko ba li nga xamante ne moom mooy ay biom tàmbali nañ nag di ko saisir. appel layen atum 2025 loolee nag liggéey bu rëy la ci actuel directeur général bu RTS di Pape Alé Niang daal di def ki nga xamante ne nag moom mooy xalif ba di Serigne Issa Laye Thiaw moo xamle li ni mel moom sax moo nekk coordonnateur appel atum 2025 bii lee nee na nag loolee ñu gis ko fi nga xamante ne moom mooy ci appel bi ren RTS def ko guléet mu daal di am ndaxte nag directeur bu yees bi di Pape Alé Niang dafa def nag liggéey bu am solo ci li nga xamante ne moom mooy 145e appel bu Seydina Limamou Laye mu nekk nag loo xamante ne daf koy rafetlu ndaxte nag lépp loo xamante ne xew na ca appel ba dañu ko nag diffuser en direct fa nga xamante ne moom mooy ci RTS mu nekk nag loo xamante ne daf koy rafetlu nekk nag loo xamante ne xalif ba daf koy rafetlu li ni mel nag démb la ko daal di nag xamle.
actualité yi ba tey ñu wax nag ci progrès yu am solo yi nga xamante ne international sénégalais bii lee di Sadio Mané daan na koy def nee nañu nag dafa defaat li nga xamante ni nag moom mooy jaloore ndaxte nag jënd na benn hôtel boo xamante ne moo ko moom gannaaw rek ba mu nekkee koo xamante ne am na ay action ca groupe boobee Sadio Mané nee nañu nag benn hôtel bu nekk fa nga xamante ne nag moom mooy ca Bourges la daal di jënd ñu duppee ko hôtel Bourges mu nekk nag ab progrès boo xamante ne international sénégalais bii lee daan na koy amaat gannaaw rek ba mu fa jotee nekk actionnaire ci benn société nee nañu nag Sadio Mané jamono jii de dafa dugg ci wàllum immobilier te loolee nag contrat ba daan nañ koy signé ajjuma démb yem ak fanweeri fan ak benn ci weeru janvier fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu France mu nekk nag loo xamante ne biral nañu ko ci xibaar yi nga xamante ne Libération daan na koy xëyee ci bésu tey abile. actualité yi ñu wéyale ko ak li nga xamante ne moo xew ca parti bii di AFP jamono jile ñu ngay def seen kéem kattan ngir xool ak kan moo fa fas yéene wutu kii nga xamante ne moom mooy Moustapha Niasse ndaxte nag atum 1999 ci la créé woon parti boobee di AFP tey jile nag mu magal bëgg nag ñu daal di nag andi li nga xamante ne nag moom mooy ndaw ñi daal di leen fay teg moom mi fi nekkoon président de l'Assemblée nationale ci nguuru ko président Macky Sall jamono jile nag mu ngay wër ku ko wutu ca parti ba jamono jile nag nee nañu porte parole ba di Aly Badara Diouf nee na nag jamono jile mënuñu leen a wax kan moo ko fas yéene wutu waaye nag lu ci mën a am député maire bi nga xamante ne moom mooy Mbaye Dione jamono jile ñëpp xalaat nañ ne moo fas yéene wutu Moustapha Niasse ca bopp AFP mu nekk nag li nga xamante ne l'observateur xëy na ko ci bésu tey abile